ataatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab bu ñuy fayante denc naa yàlla muy sama jëf war rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf bu ko roogee bu ñuy peese jëf yi yii laay teg ci sama balance yi mustaxniyan an il xisaab bi kenn du ma xisaab ak dégloo lillahi wa rasuli mustaxniyan an il xisaab la wax nee na kon ma doyloo leen walis xisaab dafa ne woon muhammadun junnati an il xisaabi gadan wa jannati fi jinaani lwaasi illahi bu ñu nee lu gën a màgg ci jëf waxoon nañ sànq jëfi ahlu badrin bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ma doon wax mais seen tuuritu gënuñu fas la ñu peeseeg jëfi wàlli yu kamaal mu wat ko gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di Badar teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin ba ba mu fi jógee sidna Omar ba nañuy jeex Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla moom xasida googu bu boolee loolu booleet ne suñu borom may na ko alquran malakani alquran tamlikan yadum la wax bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu ne sunu borom bëggal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund maanaam sama dund mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa umri ila al jinaani aidu mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf muy jëfi saaba yi mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar na ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp sa genn xasida taxaw na taxawaayam nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la bu dul suñu borom rek wali qaada sirran gaaba an xayrihi lmuhyi ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu axfa liya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu nee na moom wasaana ni fil qidam suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim booba jiitu na la kenn di ñëw ndax buñ seetee jaam bu nekk imam Malik radiyallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañuy seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko la ca des ñu teg ko fee benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul bi imam Malik waxee loolu jëmm ne yaquulu man xaalafani gilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu li alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima laa ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad naxaaha man maxa lamama nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayof sell yam suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane waxul dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam kon léppam lu mu def ngërëmal yàlla la bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci moo di jëf yi nit ñuy jëf ci aada muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi sa xol yépp ay jaamu yàlla la woon ci moom lépp lu mu def bu koy wàññi benn mu ne liimaan l'islam lihsaan wala mu wàññe ko juróomi ponk l'islam yi wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi bu ñu ko masoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jëñtal ci ñi di ko soxare di ko xiise di ko xër li ñuy tox di ko tuur sàngara ak lépp lu ñuy def
nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko kon man dama koy muñ ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice foofa lañu gisee ahlu badrin bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la malaaka yi wallu woon waa badar la wala nit ñaa mu ne malaaka ya ñu ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci mu ne moo leen jiite booba la ne yassara lil munaa la daal yi war wali man qaadali maa xaaba an kulli wali kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa yemul ci loolu ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi ba mu dellu ba mu seetee suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana sàkkal la kër ca safara boo jaamoo yàlla ba war a texe bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la wan sa kër ga woon ci safara ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm boo sàgganee ba war a dem safara daañu la wan kër ga woon ci àjjana ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu kër yam leen sàkkaloon ci àjjana sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar mu defal ko addiyee saxaaba yi nga xam ne muy jaamu yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defati mukk moo tax mu ne waa adamil ajra bila misani mus junduhu basharahum misani suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt kenn du ko woññ kenn du ko mesurer kenn du ko peser yoola boo xam ne day wéy ba abadan féeg ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég bu ma dee classé boobu Cheikh Ahmadou Bamba am na tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox loolu tax wali mën ne bidayatuna lil awliyaa nihayatun nihayatuna lil anbiyaa bidayatun waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax ba mënatuñoo dolliku dara ci yàlla maanaam maqaama yi jeex na amatuñu fu ñuy jéggi jëm fu ñuy rawantee li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ni diggante asamaan ak suuf loolu mooy li ma waxoon ne sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk leen lawbe bi bu leen ma gërëm leen lawbe bi kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala waaye mënuñoo tolloo ci riisaay Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñu taxan dañu naan ngañ gi yépp la far dajale ko l'islam buñ ko doon séddoo ki jël yàlla jël yonent bi jël alxuraan kaaba gi di ko siyaare dana na xare gañe personnellement foofu laa ko classé wa yaxluqu maa laa ta'lamuun naan mooy nekk laa ko ndax yàlla ndax boog ngir jëm yàlla yonent bi ak sëriñ mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn ñu ba ñemale fii boog wala